parena bismillahi bakk borom tuba wajhal kalami rasidan wa mursida wa fikrati wa nawir khafi asida assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waa daara ji ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare bu baax yéen jàmm salaam di ko sàkku si yéen. waaye ñu ñëw ak yéen si ay quelques leçons rek yoo xam ne bëgg nañ fee barkeelu. bi si njëkk mooy si yoonu alam nasara waaye yoon bi nag 12000 alam nasara la bii yoonu xaatim bi 12000 alam nasara la adat bi di 147552 mooy xadatul xawaatim bi. léegi yoon bii nag ku ko bëgg a liggéey day yëkkati nit day tëji wërsëg bu baax a baax a baax yoon bu am doole la ko xam ne da ngaa tëju bu baax a baax yoon bi am na si doole. aliou que ngay bind alam nasara 1111 wala 2222 wala 12000 alam nasara yoon wi da koy wecc yoon wi boo ko bindee 16 fois day wecci 313 alam nasara xam nga kon yoon wi moo gën a gaaw 313 alam nasara lay wecc yoon wi rek waaw moo tax mu nekk yoon bu kimtaane ñi nga xam-xam nañ ko. soo xoolee alam nasara adat yi wuti nañ ñii 12296 ñii 12297 mooy alif googu rek lañ wutee. léegi 12296 bi boo ko multiplier par 12000 mu ngi lay jox 147 552 000 mooy adatu xawaatim bi. léegi xaatim bi soo ko bëggee jëfandikoo soo mënee bind xaatim bi 16 fois moo gën 16 fois. bu fekkee 16 fois yi bari na nag gën ngaa gàtt nga bind ko 7 fois te boo koy bind na nga bàyyi ko xel bu baax a baax a baax bañ a juum si araf yi. léegi soo ko bindee 16 fois benn bu ne da nga koy wëralee ak benn alam nasara mu wër ko ba 16 fois yi mat. léegi bu ko defee nga uti suufi jàkka yu bokkut boo si mënee am ñett wala juróom-ñaari suufi jàkka yu bokkut suufu marché yu bokkut nga uti si juróom-ñaari yu bokkut moo gën boo ko mënta am boo am baax na. léegi nga uti suufi garam place tamit boo ko mënee am lu mu bare baax na. léegi ginnaaw ba nga xoojee mbind mi def si maol wér deeg miskeeg yooyu ak parfum yu mu alcool nga jël suuf si def si sungufu timin ak waswasuur nga def si xorom xàmb ko waaye di ko sangu maam boo ko mënee sangu 15 jours nag moo gën yu commencé si weer wi boo ko mënta am nag nga sangoo ko juróom-ñaari fan tamit waaye li si gën ba gën mooy nga sangoo ko 15 jours. incha allah rabbi dina la yóbbu fu sore dina la tijji bu baax a baax waaw yoon bu gaaw la si tijjee koo xam ne da ngay laal ba sonn nga ne gisoo maam yoon bi comme 12000 alam nasara la moom kenn du ko laal du ñàkk bañ a gis. waaw yoon bu baax la waaye nag li gën mooy nga sangu ko 15 jours ginnaaw ba nga bindee xaatim bi 16 fois 16 yi nag benn bu ne wëralee ko benn alam nasara mu wër ko. bu fekkee 16 yi bari nag gën kaa gàtt nga bind ko juróom-ñaari yoon uti yi ma la wax nii suufu jàkka yu bokkut suufi marché yu bokkut suufi garam place yu bokkut ak timin wasoosoor ak parfum yu amul alcool nga def si xorom sangoo ko 15 jours yu mat waaw dina la yóbbu sore dina la tijji bu baax a baax te it dina la may mbooloo parce que suuf yi ngi si def ak lim bi dafa am doole moo tax maanaam képp koo sangoo moom incha allah rabbi dina la yóbbu sore dina lay aj sa kaw incha allah rabbi surtout koo xam ne da ngay sangoo ba sonn gisoo. xam nga tamit jamono jii comme yow ñi nga bëgg a not ñi nga sangoo ay junni aaya yow nga bëgg a bind ñetti aaya bëgg a non nit ñi loolu mënut a nekk. waaw boo bëggee non nit ñi liñ def da ngay def da nga koy multiplier loolu moo tax saa waay ji am doole man 12000 la bii 12000 alam nasara la te gars yi ay 300 alam nasara rek la ñu sangoo gars yooyu waaye nii boo sangoo ala kulli xel na nga balance bi yëg waaw xam naa ndaw na si bët waaye lu am doole la nga bàyyi xel bu baax a baax. comme ni ma ko waxee nii rek 16 fois yi benn bu ne alam nasara war ko waaw parce que mënoo sangu ñetti aaya nag bëgg xëccoo gars yi ñu sangoo junni aaya yi wala ñu sangoo 1 million aaya yi nga bëgg xëccoo ñoom da ngay sangu lu 10 comme ñoom. waaw yoon bi yoonu toj liggéey la maam yoon bi yoon toj liggéey koo xam ne yaakaar nga ne jàpp nañ la carrément moom nga xam ne yow mi yëng na lii liggéey la yoon bi baax na si lool da ngay bàyyi ba bis talaata nag. bis talaata nga xam ne biddiw yi lëndëm na nga bàkk fa biddiw yi nga bind tabat daa 41
jur sax ngay def bismillahi rahmaani rahim yow ñëwul rek commencé yow di bind rek yow bu fi nekk di bind ay sallallahu ala muhammad rek ak bismillahi rahmaani déedéet ñëw rek attaqué tabat yadaa bi ñëw rek attaqué tabat yadaa bi di bind ba mat 41 si bis talaata bi nen nag na bind bi mat si kii bi nga sangoo ko si bis bi tamit moom moo gën nga sangoo commencé yow si bis talaata bi moo gën bu ko defee fekk biddiw ba lëndëm këris nga bind ko 41 boo mënee uti mbott mu dee nag boo demee gars yi jaay la ko fii boo ñëwee boo ko mënee lakk ba mu xam boo ko defee si pot da nga koy lakk di ko lakk ba mu nekk pënda kii boobu nga def ko si biir saafara bi waaw bu ko defee nga def si xay boo mënee am xay baax na waaye mbott mu dee moom gën baax na si bu ko defee nga xooj ko sangoo ko juróom-ñaari fan yu tegaloo wala ñetti fan yu tegaloo incha allah rabbi ku la liggéey dellu sa moom lay def magum toj waaye yow xay gars yi dañuy fontu am na yoo xam ne bul yem si toj ko toj boo liggéey bu la jàppee nga toj ko rek yem si waaye mooy loolu gañe nañ la ba tey da ngay def ki la liggéey bi dellu si kawam wala may ndam waaw loolu wala lakkat yi ñoom loolu lañ gën di def sax ñoom ay toj liggéey déedéet retour en l'avant rek ñoom yooyu rek waaw ñoom moom na dellu sa borom rek waaye yow bu dee bi yoonu ku cat jàpp la xam nga bokkun de dañoo niróota bokkun bari na si koo xamante ne cat moo ko jàpp mu yaakaar ne dañ koo liggéey fekk déedéet liggéeyuñ ko de moo catu boppam wala nit ñi catu ko wala cat jàpp ko daal ànd ko waaw fatiha wen yakkaadu bi daal gaaw na si lool da ngay bind fatiha bu ànd ak wen yakkaadu ba du kula aaya nga rabbee ko wen yakkaadu ba mu am si juróom-ñaari fatiha wen yakkaadu léegi soo paree da ngay doxantu fexe bu for juróom-ñaari socc yoo xam ne xamoo ko seen borom loolu mooy liggéeyam bi fexe ba for juróom-ñaari socc yoo xam ne socc nañ ko ba sànni ko te xamoo seen borom boo ñëwee socc yi nga dagg cat yépp boo daggee cat yi lakk ko ba mu xam nga def si saafara bi waaw set socc yu xamul borom bu ko defee nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah rabbi cat li moom day bàyyi waaye li si gën nag boo sangoo nga sangoo ko foo xamante ne da nga fay gëj bu dee cat nga sangoo ko foo xamante ne da nga fay gëj bu ko sangoo foo xam ne bii bi set nga tege fa loolu gënut waaw sangoo ko foo xamante ne comme lu mel ni géej boo sangoo fii tey ëllëg nga demaat fenn sangoo fa ëllëg nga demaat si place yu bokkul daal nga sangoo fa ba mat juróom-ñaari fan boo fekkee da ngaa xaw a tayal nga sangoo ko ñetti fan yu tegaloo incha allah rabbi dina dindi cat yoon moom day dindi cat moom incha allah rabbi yoon bu gaaw la si dindi cat bu dee bis topp koo xamante ne maanaam day jaay wala koo xamante ne daa bëgg di jëflante ak mbooloo wala ku bëgg mbooloo rek mbooloo mi ku bëgg mbooloo si sa bopp rek yow da ngay bind isaa jaa nasrullahi wal fathu nga taxaw nga bind war a aytan naa sa 999 bu ko defee nga dem jëndi bakkanu bukki bu ñu si jaayee dara rek baax na boo ñëwee bakkanu bukki bi nga def ko si biir saafara bi boole ko miski ak saafara ak yooyu noonu yu amul alcool yi nga sangoo ko juróom-ñeenti fan yu tegaloo waaw incha allah rabbi da maanaam ku daawul waxee yow nit ñi dinañ waxee yow de juróom-ñeenti fan nga koy sangoo waaw bakkanu bukki nga siy def bakkanu bukki bi nag def si tuuti rek moo gën parce que bu fekkee da ngaa jëfandikoo yooyu noonu te amoo kaaraange gi affaire bi mën naa këpp war sa kaw moo tax yooyu ñi si bàyyi xel bu baax yii bala nga koy def nga def yii ñoo gën def kaaraange yi ba pare boo defee nga bind isaa jaa nasrullahi wal fathu nga répété war a aytan naasa 999 nga bakkanu bukki def si ak parfum yoo xam ne amul alcool nga xam ko di ko sangoo juróom-ñeenti fan incha allah rabbi bu dee si mbooloo rek ngay yëngu incha allah mbooloo dina dikk bu baax a baax incha allah waaw da ngay àggale saaro yi soo répété 999 yi après nga tëjee ko yadxuluuna fi diinillaahi afwaajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba waaw muy nekk benn isaa jaa bu nekkee benn isaa jaa bu fekkee yow dañu lay jox lu bare ngir kooku bëgg mbooloo isaa jaa bi répété ko juróom-ñeenti yoon la ilaha illallah bu fekkee dañu lay jox lu bare isaa jaa bi répété ko ba mat juróom-ñaari wala juróom-ñeenti yoon nga xool ci bakkanu bukki bu bari waaw lu ñu waxal yow la maam loolu moom lu ñu waxal yow la moom lu ñu tuumal yow la waaw lu ñu wax yaa ko def war a alternance bi da ngay bind isaa jaa nasrullahi wal fathu léegi war a alternance bi
moom ngay bamtu moom ngay répété 999 waaw waaw voilà nga tëjee ko waaw yadxuluuna fii diinillaahi afwaaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaban voilà nga àggale saare voilà soo ko defee utile bakkanu bukki nga def si biir dama ne bu fekkee ku xamante ne ku la jaral la mu fay la lu bari bindal ko juróom-ñaari yoon waa isaa jaa abi ngay répété juróom-ñaari yoon wala juróom-ñeenti yoon waaw waaw loolu moom ah su ko defee nga jël bakkanu bukki bi def si parce que yenn yi tamit da ngay jar bu boobaa da lay jaral nguur bakkanu bukki bu mag def si nga xooj ko xàmb ko sa ngoog moom 15 jours waaw bu dee wala nga sa ngoog moom 41 jours xam naa daal ko def moom lu ñu la waxal yow la moom lu ñu tuumaal yow la tamit waaw parce que lu garaaw la jar naa bàyyi xel daal incha allah rabbi leer naa wala ma xaaral tuuti gars yi est-ce que jar na ko jëru ko de jëru ko xaar boo paree fexe ba murabba moom yaatu na moom murabba yaatu na xaaral ma tënk ko rek maa ngi tuddee si ñaata yoon si juróom-ñaari yoon yi wala benn yoon bi déet juróom-ñaari yoon yi moom suñ bi juróom-ñaari yoon yi moom ma jaaral si waaw dama ne koo xamante ne koo xam ne sangoo nga lu bari gisoo nga sangu ba sonn bëgg lu bari maam du loolu de li nga sangoo baax na de waaye jamono ji nit ñi dañuy sangoo junni aaya moo tax yow ngay sangoo ñetti aaya bëgg a gis déedéet balance bi moo tax léegi boobaa yow da ngay multiplier li ngay def nga koy multiplier gars yi sangoo 313 yow sangoo ñetti 313 force da ngay gis lii nag dama ne 300 bi 12000 kii la bii alam nasara bii 12000 la loolu moo tax mu am doole loolu laa wax xatim bii 12000 alam nasara la loolu tax koo ko sangoo incha allah rabbi di nga ko gis bu mbind mi awee yoon adat bi aw yoon léegi boo su bëggee wërsëg ak ubbeeku ak yëkkatiku da ngay bind xaatim bii 16 fois wala juróom-ñaari yoon xaatim bu ne nag da nga koy waralee alam nasara laka sadrak ba mu jeex xaatim bi côté xaatim bépp alam nasara war ko ba 16 yi mat bu 16 yi matee da ngay uti suufu jàkka suufu marché suufu grand place suuf yi nag benn bu ne boo si mënee am juróom-ñaar yu bokkut moo gën wala ñett yu bokkut boo mënta am ñett nga boo si am baax na bu ko defee nga uti timin ak wasooso ak parfum yoo xam ne amul alcool nga xooj lépp sangoo ko 15 jours waaw yëkkati gu gaaw da ànd ak wërsëg maanaam lii moom kenn du ko sangoo naan gisuma ko bu adat bi awee yoon incha allah rabbi lu am doole la waaw yoonu wërsëg la yoonu yëkkatiku la waaw yoonu yëkkatiku gaaw la incha allah rabbi boo ko mënta sangoo 15 jours nga sangoo ko juróom-ñaari fan yu tegaloo encore léegi bi si topp mooy koo xamante ne liggéey dalay jàpp yënga ne liggéey nañ la da ngay bàyyi ba talaata ba biddiwi lëndëm nga bindi tabat yadda 41 boo ñëwee nag juru ngay commencé sallallahu alayhi allahumma salli wala bismillahi rahman déedéet ñëw rek waaw ñëw rek loolu ñaan rek waaw ñëw rek dugg tànk ñu voilà bul tëj boo ñëwee boo bindee lii 41 fois nga uti mbott mu dee nga def ko si dara si weñ nga saafara la ko ba mu xam pour ndax boobu moom nga def saafara bi boo ko defee saafara bi nga sangoo ko moom it si talaata bi nga sangoo ko nga commencé ko si talaata bi si bis talaata bi nga sangoo ko moom boo ko mënee sangoo ñetti fan baax na juróom-ñaari fan baax na waaye ñetti fan sax day na parce que yii moom bu ëpp mën na laa xaw a tëj yenn xeeti kaaraange yi nga xam ne day dindi mën na laa tëj ñetti fan rek baax na wala nga koy sangoo boo ko sangoo ñetti fan bu la neexee sek talaata nga laalaat si sek talaata rek laalaat si incha allah rabbi képp koo xam ne liggéey na liggéey ba day dellu si moom laa day dellu si moom bu tojee day dellu si moom incha allah rabbi
bu dee yoon wi si topp mooy day dindi cat parce que bari na ñoo xamante ne yaakaar nañu dañ leen liggéey tamit wala ñu yàq leen fekk du lool cat moo leen jàpp rek yoon wi yoonu cat la da ngay bind Fatiha bu ànd ak wenn yakaadu ba muy juróom-ñaari yoon ngootu set socc yoo xam ne xamoo seen borom boo ñëwee ngóot socc yi nga dagg seen cat yi nga lakk ko def saafara bi sangoo ko set suur incha allah rek bu la cat jàppee day dañ waaye li si gën nag voilà moom la ñun soccoo li nekk si gémmiñ gi li seex si gémmiñ gi loolu ngay dagg parce que yow cat moo la jàpp voilà loolu ngay dagg lakk ko def ko saafara bi sangoo ko set suur soo ko mënee sangoo nag si place yoo xam ne bokkul moo gën tey nga sangoo fii suba nga sangoo fee loolu moo si gën boo sangoo si benn barab rek tey nga ñëw sangoo fii suba nga ñëwaat sangoo fii gënut boo ko mënee sangoo si barab yi bokkul moo gën incha allah rabbi yoonu cat la bi si topp mooy yoonu koo xamante da ngay yëngu si mbooloo wala nga bëgg mbooloo di la dikkal wala kuy jëflanteeg mbooloo rek bëgg di dem beeg dikk bi kii da ngay bind Isaa Jaa nasrullahi wal fathu nga taxaw nga bind war a aytan naasa 999 nga àggale saar wi nga yem jëndi bakkanu bukki tuuti rek loo si am baax na bu dee bay rek bu xaw a yem rek nga si bëgg bu xam ne kii na daal nga utu tuuti si bakkanu bukki bi lakk ko def si saafara bi ak parfum yu am alcool di ko sangoo juróom-ñeenti fan incha allah rabbi da ngay am mbooloo incha allah rabbi bu fekkoon dawuñ la woo dañ la woo maam lu baax la daal si jëflante ak nit bu fekkee nag da ngaa bëgg mu gën a am doole lool ñu jox la lu ko jar da nga koy bind juróom-ñaari yoon wala juróom-ñeenti yoon nga di bakkanu bukki bu bari def si waaw incha allah rabbi loolu moom dama ne ko wax sangoo moom luñ la waxal yow luñ la tuumaal yow la parce que dina kimtaane lool yoonu bayra daal la yoonu bayra bu mag a mag la ak mbooloo incha allah rabbi waaw loolu daal lañ fi indi woon doon barkeelu rek comme si Mouhamed Dione ñëw na incha allah rabbi allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallam